xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Sow dekub am politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab ñu daal di dàq Pape Mada Ndour ci biir palais de la République. ci li ni mel kii di Omar Sow ne donte moom akub ministre conseiller la woon ci régime président Macky Sall te ne ginnaaw ba ñu wàccee kooku di président Macky Sall ci la gëj palais ba waaye ne nag li ni mel teewul ba tey moo ngi dégg ay information yuy bàyyeekoo ca palais ba ne nag ci lu jëm lu sabab ñu daal di tekk nombal tànk kooku di Pape Mada Ndour ne moo ngi bàyyeekoo ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo joxe akub ndigal ngir ñu daal di tekki nombal tànk kookee di Pape Mada Ndour ne lu sabab nag premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal li ni mel moom mooy que ne Pape Mada Ndour dafa nekkoon ci palais ba di doon fàttali président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne moom mooy président de la République que ne bépp ndigal bu ñu war a amal te mu bàyyeekoo ci réewu Sénégal moom moo ko war a daal di amal waaye warta topp kenn warta topp influence su kenn ndax moom mooy président de la République ne kàddu yooyee Pape Mada Ndour di doon jibal nag moom mooy l'ordre normal des choses waaye ne ginnaaw ba mu toqee ci nopp premier ministre bii di Ousmane Sonko ne kookee moom ci wàllu boppam sëgëm moom mooy diriger réewu Sénégal moom moo jëloon akub décret daal di soññ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di publier ni mel ne ku dàq kookee di Pape Mada Ndour ci biir palais de la République du kenn ku dut le tout puissant premier ministre Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.